ki fen benn yoon xamul tolluwaayu guute gi mu dugal boppam de ndax dafa war a fenaat yeneen 20 fen pour sàmm pour garder fena mu njëkk wii. defal say warteef yépp te bàyyi dogal mu def liggéeyam. ab dogal day wammat ki ko topp di diri di xëcc kiy jàmmarloog moom. nit su amee ndam su amee li mu bëggoon la naan maa def lii waaye su ñàkkee ndam daan ne dogal bi la ne cell. tàllalal sa ñaari tànk kemm ne sa sajaada toll. comme yow sa sajaada rëyul te bëggoo say tànk laal suuf na nga tàllal say tànk tàllal bu yem lu ko mooy rek sa tànk yi ca suuf la jëm. dégg naa ci wax jooju ne doomu aadama na yam ci palaasu doomu aadama bu mu jéem a jël li yàlla jagoo pour yëkkati boppam. képp ku ma sa jël li yàlla jagoo pour yëkkati boppam yàlla am na matuk suufeel la ci yëgal waa àdduna bépp ne li ngay woote nekkul ci yow.